أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نورا وقلبي أرشدا. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax ci jataay bi nga xam ne jataay bu leer la di ci ndokkeel bu baax daayira bi nga xam ne ñoo ko amal muy tuut tànki borom Tuuba yi di jaar ci sëñ Maam Cerno mi nga xam ne moom daa dendal di ziyaar mboolem waa tuut tànk yépp waaye di ndokkeel bu baax sëñ Xuseynu mi nga xam ne moo daaneel ci njàng mu tawfeexe mu sell mi nga xam ne delloo nañu ci settantalaat xasida Matlabul Fawzayni ginnaaw loolu ci lu gàtt dañoo waxoon ne dañu waxtaane ndaw li nga xam ne moo sóobu yoonu yàlla lan mooy li mu war a sàmm ak lan moo war a nekk aw doxinam lan la war a yittewoo ak lan la war a moytu muy lu am solo lu mat di waxtaane ndax ndaw mën nañ ne moom la ñëpp soxla te suñu borom gën koo soxla ñëpp ki nga xam ne day door a gane di tuut tànk kooka mën ne mën a dund lu am solo ki nga xam ne dem na ba màggate kooka it jeexal na kon ndaw mooy li suñu borom gën a soxla ci yow foofii nga mën a wute yàlla foofii nga mën a amee yàlla yi boo leen ñi mas a am lu baax te am yàlla gërëm leen boole leen ca soxla bi def leen ay xejam ci ndaw lañ liggéey dañ am ndax ki rekk ndaw lépp da koy wut lu ne bëgg koo xëcc lu ne bëgg koo fàmmi lu ne bëgg koo jël bu bàyyi lépp nag bu féeteeg yàlla suñu borom day féeteeg moom gis nañ ci alquranul karim suñu borom def leen ndaw ñu bari ni ngi asxaabul kahfi wax ñu ne innahum fityatun aamanu bi rabbihim wa zidnaahum huda dañoo gëm yàlla féeteeg yàlla mbooleem caaxaan ña waa dëkk ba nekkoon yépp ñu muñ ko wan ko ginnaaw moo tax suñu borom féeteeg ñoom ànd ak ñoom jàppale leen wane ci moom xar baax wane ci ñoom xar baax Seydina Yuusuf alayhi salaam yi noonu suñu borom wan nañu ba mu nekkee ndaw te seytaane ak bànneex yi bëgg ko xëcc bàyyi lépp féeteeg yàlla suñu borom da ko tànn def ko ab yonant jaarale ci moom lay jagal waa banu Israayil ak waa Misra gis nañ Seydina Ibrahima alayhi salaam yi muy ndaw loo xam ne daa nekk ci biir environnement boo xam ne lépp caaxaan la mu bàyyi loolu lépp féete pas-pas ak ngëmam moom suñu borom tànn ko def ko mu di yonent jiital ko itam te ba muy liggéey yàlla booba ndaw la waa dëkk ba sax dañuy wax ne sami'na fatan yadhkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana wax ne buñ demee ba yowmal qiyaama luy ñëw la lu wér lay tam lu am lay tam lu dekk lu ama am la suñ demee ba ñëpp dekk ba adduna bii tukki ba suñu borom dajale ñëpp ci benn bërëb bu tàng
te doy waar ñu war faa taxaw lu mat juróom-ñaar fukki junni at wala juróom fukki junni at juróom fukki junni at ci benn bërëb nga koo taxaw ci aw tàngooram bu metti ak tartar yooyee te xamoo fu sa di mujj foofee yonent bi nee na am na juróom-ñaar ñoo xam ne suñu borom dana leen may ak ker tudd na ca wa shaabun nasaa bi ibadatillahi mooy waxambaane loo xam ni dafa jug rek suubu yoonu yàlla di jaamu yàlla te di ko seetal di ca def kem kattanam. kon waxtaan bi lu am solo la lu mat di waxtaane la ndax adduna sii nu ne sëriñ bu baax ba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dara wax ne adduna lu gàtt la te li muy gàtt dund doomu aadama bu gën a gàtt te dund doomu aadama li muy gàtt fi muy mënee fi muy tëlee bu gën a gàtt kon kenn ku ne war nañ bàyyi xel boppam di xalaat ëllëgam te suñ borom waxoon na loo xam ne du dañ mukk yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama moo nu ko jottali mooy la mu waxoon ne laa tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'i xisaalin an umrihi fima afna wa an shababihi fima abla wa an maalihi min ayna wa fima anfaqa wa an ilmihi maada amila bi mooy nit ki bala séq jéego yawma alqiyama dana am ñeenti laaj yoo xam ne suñu borom dina ko laaj te mooy dund gii mu la joxoon nga ñëw fii ci adduna ci loo ko jeexale mu dund gi sa waxambaane bii nga xam ne fi nga amee kattan fi nga nekk ci ñëpp waxtani kattan ci lan nga ko jàllalee sa alal ji foo ko jëlee ak foo ko dugal sa xam-xam bi la suñu borom joxoon it loo ci jëfe kon waxambaane wi yonent bi dina wax ne boo toll ci waxambaane da ngay gaaw jëfi lu baax ndax bis balaa yàgg tële ñëw moo tax kon ngir ñu xam ki sóobu nag ci yoonu yàlla kooku moom da gën a kawe jullitu kese boo xam ni yitteem rek mooy dugg àjjana murid moom mooy koo xam ni yàlla ci boppam la bëgg a am leen teel yàlla ci boppam la bëgg a am kooka lii jullit ñi def da koy def ba noppi dooga nag wuti nag ak a jëf yeneen jëf yoo xam ne jullit ñëpp xëy na jëmaguñ ci kooke mooy ndaw di sóobu te mooy murid bi rek murid bi nag sëriñ bi wax nañu li nga xam ne mooy tax mu am li mu bëgg murid jenn yitte la war a am ci kaw suuf te mooy sàkku ngërëmul yàlla ci lépp yàlla képp moo war a nekk yitteem ci lépp lu muy def yàlla la ci war a bàyyi yàlla la ci war a seet yàlla la ci war a jëflanteel lu muy wax it yàlla war a tax lu muy jëf it yàlla war a tax kookee mooy am murid mooy la sëñ boo xam ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasir lahu bu bëggul bu demee ba ak bëggam mu seer ci bëggul suñu borom loolu nag du ko tee dund du ko tee nekk ci biir nit waaye yàlla lay jëflanteel ci biir nit kooke mooy ndaw li soobu kooku nag suñu sëriñ bi joxañ na nu yoon waa nga xam ne ci la war a jaar la ca jiitu mooy mu am pas-pas bu wér ci yàlla sëriñ bi daana wax ne fa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya mooy na nga tax ba wéral sa pas-pas te jéem koo xam jéem koo jàng moom mooy li jiitu ci li nga war a jéem a yittewu mooy awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min al tawxid loolu la suñu waxoon awwalu ma awjabahu rahmaanu qataan ala al mukallafi al iman mooy nga fexe ba am pas-pas bu wér ci yàlla gëm yàlla gëm bu wér loolu su leeragul ci yow da nga war a bàyyi lépp ba dem wuti ko ba mu leer ci yow ndax pas-pas sëñ bi daa wax ne bu jëgul ëllëg sa dara mën ta jag bu jagee nag loo ca doon rek mu baax Sëñ Tuubaa nag gàttaloon nañu ni ñuy gëmee yàlla mooy nga gëm ne am na moom yàlla ci boppam fi ne bari na jullit ñuy dox te boo leen laajoon am yàlla lii fi ne mënuñu ko firndeel waa ju mën a jaxase sax buñ dajee wala moom mu mën a jaxase seen xel indi leen si sax
te loolu sëriñ bi moom jàngal nañu ko ci téere yii mu bindal jox nañu ci tegtal yoo xam ne dara gënu koo leer xëy na bu ñu duggee ci bëgg ko gàttal mën naa gën a guddal waxtaan bi waaye loolu tomb bu am solo la mooy amuk suñu borom gi wér ci sa xel ak sa xol nga gëm ko mu wóor la itam gën laa wóor sax dégg nga loolu sax benn tolluwaay la gën laa wóor sax amul mbindeef yi loolu moom mooy fa la ndox mu lii jëm dem ba nga gëm yàlla ci lu ay tegtal nga xam ne sa xol ci boobu moo koy gëm-gëm boo xam ne bu ko ñëpp commencé woon wet itam nga des di ko gëm loolu moom tudd yàlla yi ak zikr yi ak xasida yi moo ko mën a yóbbu nit waaye borom xam bi am na ñu koy gàttale ci ne yàlla subhanahu wa taala ak amam mooy li gën a bëgg lépp ndax adduna bii nu ne ak ni mu nosee ak ni ko suñu borom tëralee nga xam ne lépp daa ànd am benn jubluwaay loolee day firndeel amul suñu borom tabaraka wa taala mboolem borom xam-xam yi fi ne nii ci adduna scientifique yi dem nañ ba dëppoo ci ne am na fu adduna bi tàmbalee lépp lu am fu tàmbalee rek am na ku ko amal ndax bu fekkoon ne dara amut borom xam dañuy wax ne ñaari balance yoo xam ne dañoo tolloo ñu jekke gi benn bi ëpp doole xamal ne am na lu ca jeexital am ak ñàkk bu fekkee dañoo yem dara amut ñu jekke am lu am rek am na ku ko amal loolu la xel nangu loolu la ñuy tudde ci ilmu tawxid rujxaanu shay bi duuni murajjih ñaareel ba mooy li ñuy wax tasalsul it mënta ne mooy mbir yoo xam ni lii day jur lee jur la te amul fu ñu yem amul fu tàmbalee loolu xel nangu fi mu ne ay wax rek bu ñu la ko doon nekk nga di ko topp kenn ku ne dara diwoo ma ko wax te amul fu mu sooy da ngay jàpp ne wax ñu wéru bunt bii tey bu ñu ne woon balaa diw mais bala mu dugg keneen dugg nga xam ne dañ koy topp ba mbooloo mi kii loolu mooy kenn dugg ci bunt bi loolu dañuy wax tasalsul kon mbir yi du luy jokkaloo rek di dem te amul fu mu tàmbalee am na fu mu tàmbalee te xel nanguuti dara bañ ko amal kawnu bi ni mu nosee itam ni mu organisé wu nga xam ne boo dem adduna si nu ne suuf si nu ne ak jaww ji ni mu dëppoo nun ak li nga xam ne lu ci ne suñu borom da koo natt ba nga xam ne ëpp yeesu loolu des ordres mënu koo jur dafa am ku ko nose dafa am ku ko sàkk dafa am ku ko bind dafa am ku ko tërale noonu téere yi ñu jàng rek bu la nit bëggoon a gëm ne ne baat yi kat ak téere yi dañoo jekke rek daje nii dugg ci biir téere bi xam nga loolu xel du ko noonu mooy am na ku bind téere bi loolu ak wet la koo xam ne xëy na duñ ci gën a taxaw waaye sëñ bi dara wax ne mooy lu jiitu nga xam ne yàlla am na te xam ne lépp lu may moom it moo la sàkk nee na loolu boo ko gëmee gëm nga yàlla loolu mooy gàttalu tawhid sëñ Tuubaa noonu la ko jàngale sëñ bi wax ne itam ginnaaw boo xamee loolu nag daa aaje nga gëm Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla yabal yónni ko ci jaam moom it suñu borom da koo jox téere boo xam ni boo duna soo ba léegi daal lottal ñëpp mooy dafa indi ay xibaar ak ay mbir ak ay tërlin ak wax joo xam ni bokkut ak boo leen ñu mas a xam ci kaw suuf ci ay wax loolu ñi jàng dogal arab yi xam nañ du way du wesal bokkut ak boo leen dañ xamul ci xeeti wax ci lakk wooyu mu indi itam ay xibaar yoo xam ni waxtu wu ne dañuy gis lu koy gën a firndeel bis bu ne ñu gis lu koy gën a dëggal muy xar baaxul suñu borom boo xam ni léppi adduna bi da ko at loolu itam tegtal la ci ne borom téere bii lii du ay waxam daa am ku ko yónni ka ko yónni mooy suñu borom tabaraka wa taala boo xasee ne gëm ne yàlla am na gëm ne yonente bi itam ndawal yàlla am mi ngi mel ne nga ñëw ci docteur boo xam ne wóor na la ne mën naa faj nga wóoru ko gëm ne xam na lii muy liggéey boo da nga bàyyi sa bopp bu la nee naanal doom yi ñaari yoon nga di ko naan bu la nee bu lekk ceeb doo lekkati ceeb bu la nee
dégg nga deel tudd waxtu 10 heures nga tudd man lu mu la digal rek da koy def moo tax suñu borom boo xasee gëm ni wér na ak am gëm yónnte bi itam waa da nga leen di bàyyi sa bopp nag lu ñu la digal rek def ndax yàlla ginnaaw moo la sàkk digal la nga war koo jaam boo ko jaamul mu tëkku la ci loola da nga koy bàyyi sa bopp lépp lu mu digle nga def loolee kon wéral loolu mooy li jiitu wéral wetu pas-pas yi waaye ginnaaw ba itam lépp lu yàlla digle nga di ca jéem sa kem kattan moom la sëñ bi wax ne summata maarifatu ma yuslihu bi faraid al ayni jamian fantabi ka xukmi sawmin wa taharatin salaa fardan wa naflan wa ka xajjin wa zaka summa alayhi an yuxaafida ala xuduudi rabbil arshi jalla wa ala wa inda amrihi wa nahyihi yaqif wa an yatuuba kulla xiinin muctarif mooy ginnaaw boo wéral wetu pas-pas yi nga wéral nag jëfi kaw yi mooy julli ak woor ak laab ak asaka ak aj makka farata yooyu nga xam ne mooy ponk diine ji nga jéem caa xam loo xam ne danga ca mën a jëf sa kem kattan ginnaaw ba itam sëñ bi nee na xuduudi suñu borom yi muy dégg nga li suñu borom aaye nga di ko moytu sa kem kattan bul ko jege mukk xam nga sëñ mag bi daana misaal jaxase lu baax ak lu bon daana ko misaal ci nee na nga am sa picc yu bare dugal ko ci ak kaaf wutum siiru dugal ci xam nga boo xëyee suba da nga fa fekk da nga am siiru mu ne xujj ak ay dunq yu bare waaye doo fekk ay picc nee na lu baax ak lu bon boo leen bëggee jaxase loolu la def mooy li yàlla aaye moom da nga koy moytu dafa am loo xam dafa xaraam yooyee moom da nga koy moytu sa képp kattan mooy lu mel ne am ñoll ma di jox sàngara ak mbaam xuux ak carte ak yii ni demee yooye da nga koy moytu sa képp kattan loolu mooy zaahirul ismi wa daru zaahirul ismi wa baatinam ginnaaw loolu nag nga ci ngay doog a sóobu nag wuti nag maqaamul ihsaan te mooy nga dox jëm ci li sëñ bi wax ne ihsaanukum ya ayuha sibyaanu liman lahu l arwaaxu wal abdaanu an taabudu llaha ka annakum maan tarawnahu fattabicu ma sharaa in lam takunu qad raaytumuhu fa huwa yaral kulla faraaqibuhu ginnaaw boo wéralee pas-pas di jëf sa kem kattan ci diine ji itam ci jullee woor ak asaka ak yi di demee nga doog a wuti ab sëriñ nag doog a suubu ji nag yoonu yàlla ci bu fekkee bëgg nga àgg ci yàlla te mooy fa ngay tàmbalee nag mooy nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala mi ngi lay gis di la bàyyi xel nga di ko fuglu def li ñuy wax muraqaba di fugloonteeg moom xam ne lépp looy def ak foo mën a nekk sunu borom mi ngi jandoog yow boole na nag ak malaayka yi itam yoo xam ni ñi ngi filmé lépp li ngay jëf di ko bind itam kiraaman kaatibina te bis dana ñëw ñu tegal la ko saa yoo faatoo ñett yooyu mooy ñetti jéego yi jiitu bu ko defee nag nga doog a nag tàmbali nag di sellal ak murit sëñ mat la ñëw dagg na dafa wax ne boo ma doon laaj lan moo di murit mën naa la ko tënkal ci menn mbir mooy ixlaas sellal mooy léegi looy def yàlla tax looy wax yàlla tax looy jëf yàlla tax nooy melit xaal boo amit yàlla tax bul def dara ngir mbindeef wala ngir nit ñi waaye itam Sëñ Tuubaa dara wax ne ab murit daa war a xam warta nekk ku réer daa war a xam mooy daa war a jàng ba dañ réer ci diineem ak ci pas-pasam ndax koo xam ni xamul li ne saa yu dajee ako ku melut na mu war a mel mën na koo génne ci lim ne moo tax am murit day jéem a dañ kumpa ci lim nekk jéem koo xam moo tax sëñ bi daa soññee ci xam-xam loolu it bokk na ci li mënta ñàkk ci doxu ndaw li nga xam ne daa bëgg a suubu yoonu yàlla yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi staxilu sëñ bi daa wax ne na nga nekk ci njub waaye na nga ca boole
di sàkku xam-xam bul bàyyi benn xam-xam itam lépp lu la réer nga jéem a jege ña ko xam jéem cee gëstoon ak ñoom nee na loolu moo lay fegal gàcce tey ak ëllëg yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal fa saari'u turran ila taallumi wa jaahidu nufuusa bi tafahumi da ngay sàkku xam-xam waxtu wu ne tey jihaad ak sa bakkan nag ndax Sëñ Tuubaa dara wax ne képp koo xam ni ba muy ndaw sëkkuwul xam-xam saa yu nekkee mag saa yu demee ba nekk mag dana rëccu wa'lam bi anna man aba taalluma waqta sibaahu sa yulaaqi nadama wala tuwaxiru taalluma ila kibarikum fa daaka yaxrumu al-ula nee na bul xaare xam-xam ne damay bàyyi ba nekk mag doo ko wuti fi nga nekkee ndaw foofee nga war wuti xam-xam ndax boo demee ci mag yeneen i mbir dara fee xaar te sëriñ bi dara wax ne képp koo xam ne ba muy ndaw sàkku na xam-xam képp kattanam kookee lam bëgg dana ko am saa yu màggee xam-xam nag sëriñ bi dara wax ne da nga koy jox sa lépp mu jox da tuuti ci moom ginnaaw boo sàkkoo xam-xam it li mënta ñàkk ci ndaw li nga xam ne daa suubu yoonu yàlla mooy rafetal jikkoom ak jéem a sàmm jikkoy murid saadix yi Sëñ Tuubaa dana wax ne daraja yi gën a kawe ku ca bëgg a àgg faw am na jikko yoo xam ne mënta ñàkk ci yow yooyu mooy li mu wax ne in taqsidu maratib al aliya fastamilu bi hadihi al wasiya alaykum bil ilmi wal xayaayi wal shukri wal ixlaasi wal saqaayi wal samti wal xilmi lada taallumi wal sabri wal waraci wal tafahumi ba na bay di àggee mooy soo bëggee àgg ca daraja yi gën a kawe nee na nga jëfandikoo dénkaan bii te mooy na nga wut xam-xam tey am kersa sa diggal sa borom ak sa diggal nit ñi sama sëriñ bu suñu sëriñ bu baax ci Abdul Quddus danaa wax ne dafa am koo xam ni ca mag ña la sax mag ña àndoon borom daal moo yàlla def mu ñëw ci moom di ko nett bi soxna soo xam ne dafa bàyyi koo Màkka ñëw jox ko loxo doon jox loxo mbooloo mi far mu jox ko loxo nee na ma ruus ba jox ko loxo bi mu ko nettee si Abdul Quddus ne ko kersa bu dee genn bul ko jox mbindeef bàyyi yàlla maanaam bu rus mbindeef ba def lu naqari yàlla moo tax kersa dafa bokk ci doxu murid bi diggam ak boromam nag moo jiitu rus sa borom rus itam mu di la gis ci loo xam ni aaye na ko wala lu dul noonu waaye sëñ bi wax ne itam bokk na ci melo yooyu mooy sant ab murid day nekk ab santkat du nekk ab xarabkat Sëñ Tuubaa yoonu sant yàlla la laka bila shikaayatin minni maanaam sëñ bi jàmbat bokkutoon ci mbiram mës ta jàmbat te mooy ki gën a dund nag ay jafe-jafe ñu gën koo xatal gën koo tooñ ci kaw suuf waaye dara wax ne dama mos ñu tooñ ma muñ ñu fay ma fayul ma moo tax sant itam dafa bokk ci melo yi mënta ñàkk ci mooy lépp loo gis rek nga xool wetu xéewal ga bañ a xool wetu safaan ba mbir mu ne am na wetu xéewal wetu googee ngay xool waaye sellal itam ci la bokk te mooy looy def na yàlla rek tax bul jëf dara ngir nit ñi ndax nit ñii de booy jëf ngir ñoom boo bàyyi jëf rek ñu xaram la ndax ngërëmul nit ñi dañuy wax ne gaayatul la tudrak kenn mënu ci koo def kenn mënta àgg ci nit ñëpp ne gërëm la déedéet faw ñenn ñi dañuy gërëm ñenn ñi duñ gërëm moo tax looy jëf la ñoom ne yàlla rek tax waaye ak tabe itam muy joxe ci yoonu yàlla loolu daa bokk ci murid daa bokk ci melo yi nga xam ne maanaam mënta ñàkk ngir nga am yàlla te nit ki lu mu gën a tabe ci li gën a jege yàlla ci li gën a sori sawara ni ko rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun waaye itam noppi tiisaw lami rasulullahi dara wax ne man samata naja képp koo xam ne noppi nga ci lépp loo xam ne amul la njariñ faw di nga mucc ndax danaa wax ne ña tàbbi sawara seen ngóobiiti làmmiñ moo leen fa tàbbal kàddu day lu diis te rëy te ñu woyofal ko lool
te lépp loo wax tey bis dana ñëw nga waxaat ko fa kanam suñu borom. lislaam ji benn baat képp moo la ciy dugal waaye benn baat képp moo la ci mën a génne itam Sëñ Tuubaa mii mu àndale benn baat rek moo la booleen moom waaye benn baat rek mën na laa teqale moom. kon noppi ci lépp loo xam ne amul njariñ loolu daa bokk ci melo yi murit bi nga xam ne daa bëgg a suubu jot gaañe waaye lewet ak lewet lu waaye muñ itam ak sàmm ak moytu ñeent yoo xam ne suñu wax ne mooy kiiraay yi mooy nelaw yu bari ak lekk gu bari ak naan gu bari ak jaxasoo gu bari. ab murit war na léeg-léeg mu wéet ak boppam mu wéet ak suñu borom xoolaat boppam loolu ku ko du def mbett mën na ko dal ëllëg yàlla nga wéet xoolaat sa bopp xool fi nga jóge ak fi nga agsi ak fa nga jëm yeddaat sa bopp ndax kenn ku ne xam nga boppam bu la nit ñëpp dee tagg itam ak dina waxal lu baax yow xam nga sa bopp. kon loolu moom ak dëggu nag dëggu moom moo jiitu ci ak murit moo jiitu itam ci lépp loolu la sëñ bi daa wax alaykum bi sidqi wa tawakkuli wa bi tawaadu'i wa qasri al amali mooy Sëñ Tuubaa li lay booleeg moom mooy nga jekk ci dëggu ci say wax tàmbalee ko say wax ak say jëf ak sa xaal mooy li ngay wane itam na wér sa biir ak sa biti bu bum juyoo mukk waaye wakkiilu suñu borom itam te mooy lépp sa mbir yëpp nga di ko bàyyi ak suñu borom maanaam da nga jëf di jëfandikoo sabab yi waaye la sabab yi jur nga xam ne yàllaa koy sàkk te sa xel dal ca xam ne lépp lu yàlla sàkk mooy la gën ak itam tawaadoo mooy li ñuy wax toroxlu mooy woyofal sa bopp ak woyoflu ab murit day woyof loolu ci murit la bokk Sëñ Tuubaa lam jëkk a jëmbat ca mag ñi mooy ak woyof ak ñàkk gis sa bopp ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne képp koo xam ne dara ci rëy mi ngi ci yow doo tàbbi àjjana mukk ak lu say xam-xam bari lu say jaamu yàlla bari doo tàbbi àjjana laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibr moo tax sëñ bi murid yi mu suub leen ci ak woyof ak ñàkk gis sa bopp sëñ bay jaxte bu baax ma dalaa wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo sowe ji yilif ko ak naxasu yelwaane laa yemale ñaar yooyu moo yem ci moom waaye xasul amal mooy gàttal mébét maanaam bañ a di mébét rek jëmale fu kenn xamul murid moom day jéem a lijjanti tayam ëllëg nag mu bàyyee koog yàlla dana waajal ay mbir waaye du koy ci ëllëg day gàttal ay mébét dégg nga ak i sémbam waaye sëriñ bi daa wax itam ne am na loo xam ne mënut a ñàkk ci ndaw li nga xam ne daa suubu yoon yàlla mooy mu wut àndandoo yu baax ndax képp koo àndal rek kookee danay wàll jikko dañuy wax ne koo bañ jikkoom rek bul ànd ak moom képp koo bëggul jikkoom bul ko jox sa doom bul ko yarloo bul ko jàngaloo bul ko boole moom sëñ bi dana wax ne wa lazimu man la yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida maanaam bul dañ mukk nekk ci yoonu jub waaye na nga ci ànd ak ñi nga xam ne dañoo jub te nekk ci yoonu jub tey jaamu yàlla tey def lay jëf yu baax sëriñ bi sax daana wax ne juróom a ngi yoo xam ne bul jataay ak ñoom nee na boo bëggee di ànd wala ngay jataayoon na nga seet ñii may waaj a wax mooy koo xam ne ku jub la te nekk ci yoonu jub nee na kookee saa yoo àndeek moom dana la génne ci juróom yóbbu la ci juróom dana la génne ci ngistal yóbbu la ci ngën ji sellal ngay def te yàlla rek tax te doo dugg ci ak naafiq dana la génne ci rëy yóbbu la ci toroxlu ak woyoflu ak muñ dana la génne ci noonoo ak kenn ak bañ kenn yóbbu la ci di lëbire ak di ànd ak ñëpp ak di jox ñëpp te yàlla tax
dana la génne ci sikk sàkka yóbbu la ci ngën ji yaqiin ak pas-pas ak pëstéef dana la génne itam ci bëgg loo xam ne dalay lor yóbbu la ci bëgg loo xam ne dala amal njariñ bu ko defee itam bokk na ci li mënta ñàkk ci doxu murit bi ak ndaw liy suubu yoonu yàlla mooy ay teggin daanaa misaal murit yi buñ ko doon misaal ci jëmm ji nga yor nii xam nga jëmm ji bokkut ak ruugi ne ci biiram jëmm ji ak kees kepp la ruugi da koo dëkk bis booy faatu ruugi day génn dem jëmm ji moom ñu suul ko mu dellu di suuf jëmm ji nag ci ak murit buñ ko doon misaal ci murit mi ngi mel ne mooy tolloog maanaam sariya bu tegu ci alquran ak sunna loolu mooy jëmm ji ruuxu ak murit nag mooy ay teggin secret ak murit nag nga xam ne jëmm ji am na ruux waaye am na secret bu koy doxal te suñu borom wax ne ya'lamu sirra wa axfa kon ak murit it dafa am jëmm am ruux am secret boo xam ne mooy doxal dëgg-dëgg murit gi jëmm ji mooy alquran mooy sariya bu tegu ci alquran ak sunna mënu cee ñàkk ndax jëmm ji bu amul kenn du mën a jëflante yow fi ne ruux yi man arwaax yi mën nañoo bari ci jotaay bi waaye nun mënuñu leen a gis ndax nun ku amul jëmm duñ la mën a teg bët moo tax ruux googu mënta ñàkk faw mu ànd ak jëmm ji boo lut ak moom bu dee ruuxam kese duñ ko mën a gis bu dee jëmm ji itam te ruux ji nekk ci loolu jëmm ji dee la kon waaye nag secret mbir yi nag mooy bëgg sëriñ bi bëgg Sëriñ Tuubaa ngoo xam ne day wér te dëggu ci yow te yàlla rek a tax te benn intérêt bañ ko dal ak benn sabab lu may dal ko bëgg ngir ne mooy Sëriñ Tuubaa képp loolee mooy secret ak murid waaye day ànd ak bëgg yàlla ak bëgg Rasulullah ak bëgg alquran ak bëgg lépp lu sëriñ bi bëggoon itam kon murid bi itam kon faw mu jéemawul ab cër ci ay teggin mën nañ ne dara ëpp ko solo mboolem murid yi njëkk yi lañ rawee gaa yi mooy ay teggin képp Sëñ Tuubaa dara wax ne wal adabul mardiyu afdalu jamaal fadaani duunahu tamaathala dalal wa adamul adabi qaa'idun ila bu'd min allahi qaribi dil ila maanaam ñàkki teggin moo gaaw ci soreele la ak sa borom ay teggin moo la gaaw ci boole la ak suñu borom tabaraka wa taala loo gën a sàmm teggin gën a jege yàlla loo gën a sori ay teggin gën a sori yàlla wala yu wu amuti teggin mës am ci kaw suuf wala yu la ko suñu borom di njëkk wërsëgal mooy ay teggin mu di ko sàmm ci ay waxam ak ci jëfam ak ci xaalam ak ci léppam Sëñ Tuubaa sax dara wax ne mënu àgg ci yàlla te amoo ay teggin li annahu bihi ila arrahmani yasilu abdun wa ila aljinaani fa kullu man bi gayrihi raama alwusul li hadratillahi fa gumrun la nabil mooy mënu àgg ci yàlla mukk te amoo ay teggin te sëmmoo ko ci lépp ci sa diggal sa borom ak sa diggal bindeef yi sëñ bi sax àgg na ci wax ne diine ji buñ ko xaajoon ñetti xaaj ñaar yi ay teggin lañ saxaaba yu njëkk yooyee lañ rawee gaa yëpp mooy ay teggin ñooy murid yu njëkk yee xam nga sëñ bi moom dafa yeesalaat diine delluwaat ko ci cosaan la loolu dinaa ko wax lu bare bare ëppul yeesu la fi Rasulullah indi woon loolee rek la yeesalaat lañ dugaloon te bokk ci mu génne ko lañ ci génne woon mu bokkoon ci mu dugalaat waaye ay teggin ak murid teggini murid yi daa bokkoon ci diine daa bokkoon ci Buxaari imam Buxaari nekk dina xadis boo xam ne murid yi sax àgguñ ca ci ay teggin mooy ne Urwatu bnu Mas'ud as-Saqafi moo wax ne bi ma ñëwee ci yonent bi dama fekk saxaaba yi toog nee na yonent bi bu jàppee kaanu yaqtatiluuna ala wudu'ihi mooy dañuy xaw a rayante ngir kenn ku ne bëgg a jël bëgg a am dara ci njàppit bi ba dànk nee na itam laa yuhidduuna ilayhi nazar mooy duñ ko xool jàkk ñëpp dañuy dem seen gis nee na bu leen digalee wala mu yónnee dañuy njëkkante kenn ku ne day njëkk bëgg ko def bu jàppee nee na dañ koy alawtiku kenn ku ne maanaam njàppit bi dañ koy bëgg dañ koy naan kaanu yaqtadiruuna ala wudu'i dañ ci xaw a rayante ngir kenn ku ne bëgg a jël li bàyyi ko ci cëri yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga loolu nee na itam ida tanaxama mooy bu fekkee ne dafa xaaxtandiku
neen du àgg suuf day kenn koy alawte ko ci ñoom fa dalaka biha wajhahu wa jildahu daal di koy raaw ci aw yaramam xam nga loolu nun àggagul fa xaaxta ni ko dox de waxut tifali nii xaaxta ni la te naxama kon foofee lay teggi tàmbalee gis nañ Seydina Abubakar Siddiq keroog bi yonente bi nekkee ci tawat yi rasulullah yi dafa am bis boo xam ni Abubakar loo xam ne nay jiite bis boo xam ne Abubakar mooy jiite ba mu yàgg mu génne néegam ñëw xam nga néegam daa taqaloon jàkka ji sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waaye bi Seydina Abubakar yégée ne rasulullah yi mi ngi ñëw daa daal di arrière moom fi mu taxawoon daa daal arrière dem ci sàpp si rasulullah yi puus ko ne ko jiiteel mu arrière rasulullah yi puus ko mu gën a arrière moom yonente bi mujj na jiite gaa ñi topp ci moom bi ñu sëlmalee mu laaj ko ne ko waaw lu teewoon bi ma la waxee nga jiite Seydina Abubakar ne ko ma kaana libni abi quhaafata an yataqaddama ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam man doomi abu quhaafata képp laa du ma la jiite mukk yow rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xam nga teggin dañuy wax ne moo jiitu ndigal fi ne Seydina Ali keroog bi ñuy bindante sulh Hudaybiya ba mu bindee Muhammad rasulullahi te waa Makka ne ko nun buñ gëmoon ne rasulullahi nga duñ bindante yow yaa ko moo tax rasulullahi da koy dindi wax Muhammad rek ibnu Abdillah Seydina Ali yu moo doon bind Seydina Muhammad ne ko maanaam faral kon rasulullahi waaye Seydina Ali dana ko rasulullahi du ma ko far mukk loolu ay teggin ci man nga xam ne yonente bi ci moom moo ko faral bopp moo ne ko anam mu ne ko mi ngi nii mu faral ko teggin yooyee ca la saxaaba yi nekkoon ndax diine ci boobu Sëñ Tuubaa dara wax ne mënoo topp diine te jëfandikoo ay teggin is kullu man bi ghayrihi raama tibaa mooy sunna si yonente bi mënoo nekk ab sunni mënoo topp sunna si yonente bi te amuy teggin fa is kullu man bi ghayrihi raama tibaa fa innahu yuhramu fawzan wa intifaa wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma i'tazza bihi du izzi li annahu munawwirul janaani kama yuqarribu ila al jinaani maanaam leeru xol ay teggin képp moo koy maye koo gis diineem booliwu ci ay teggin xolam du leer mukk leeru yàlla du wàcc ci xolam teggin nag buñ ci duggoon mën na gën a gudd waaye sëñ bi dara wax ne ñaari xeeti teggin moo am teggin yi dox sa digg ak sa borom yooya yu mat di bàyyi xel la ak yi dox sa diggante rek mbindeef yi mooy teggin yi zahir ak yu baatin yi dox sa digg sa borom gàttal na ko ci mooy lu mu la digal nga def lu mu la tere nga moytu ko xéewal gum la xéewale nga sant ko ca te musiba mu ñëw ak mbir mu ñëwit nga muñ te jëfandikoo teggin sa digg sa moom donte wax na yeneen yu bare bare nag ci masaalik yoo xam ni daa bokk ci sàmm teggin sa digg sa borom ndax Sëñ Tuubaa dara wax ne képp koo xam ne sàmm teggin digg ba borom kooko faw suñu borom da koy dàq ci buntam bi te nee na nit yàlla yi nee na suñu borom dàqe la ci buntam boobee nee na loolu moo raw sax mbugalum sawara moo raw xeeti mbugal yëpp mbugal moom moo ko gën a métti wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garamin wa adab teggin yooyu nag xëy na duñ ci mën a xóotal waaye yu bare bare la yoo xam ne Masaalikul Jinaan sëriñ bi wax na ko ca wax na itam ci Nahju Qadaa'il Haaj lu bari ci teggin yi nga xam ne moo dox sa digg bindeef yi yooyu itam ndaw li war na koy gëstu di ca jéem a dox kem kattanam waaye ndaw li itam sëriñ bi daana wax ne ab murit day am métier maanaam ab noof lay ak ñàkk a def dara loolu bokk ci murit moom la suñu daa wax ne fa daatan wa raaxatan lan yuusira saxsan araada an yakuna muusira id minhuma laysa yajiu xayru bal minhuma yati l murida dayru dafa wax ne toog loxoy neen nee na loola du la may dara ku bëgg dara faw muy def dara koo xam ne day toog rek du def dara nee na kooku du am dara wa'lam bi anna al majda la yunaalu illa bi qadri al kaddi fii ma qaalu koo gis mu am dara rek ci kaw suuf ab coonaa ko may sëñ bi joom daana wax ne man lii ma am dama daj lu rëy doog ko am nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla al araridal mu abbada sëñ Tuubaa sax dara wax ne adduna mëni su fee am noflaay moom
fa talabu raaxati fii daaril gurur fadixatan yowma alqiyamati yasir maanaam bëgg fi aw noflaay nee na gàcce ëllëg rek da lay jural moo tax mu daa wax ne amma albitaalatu wa tadyiu alumur bi gayri ma yaani fadaauha yadur waalam bi anna waqta shaxsin min aaz ashyaihi fa ashgilahu bil aaz loolu it kon mënta ñàkk ci ndaw li nga xam ne daa suubu yoonu yàlla ndaw li suubu yoonu yàlla daal faw mu jéem a dox ci jagal boppam tey jéem a jëfandikoo mboolem melo yi ak jikko yu baax yi moytu lépp loo xam ni lor da caa ne moo xam ci làmmiñ la wala ci loxoom jëm ci keneen tey jéem a yëkkati yitteem ndax yoon bi yoonu yitte ju kawe la sëriñ bi la ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a digal mooy rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bil darsi waaye yoonu jëf la itam ak xidma mooy di jëf te yàlla rek tax xidma mooy lépp looy di jëf ay jëf yoo xam ni ñeneen a koy jariñoo te doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ko xam mbaa ko yëg ka ko jëfut ka ko jariñoo yi doo bàyyi xel kum doon mën naa nekk sa mbokkum jege ñaare ni ko mën naa nekk sa mbokkum taalibe ni ko mën naa nekk sa mbokkum julit képp ni ko mën naa bañ a nekk sa ab julit sa mbokkum doomu aadama képp faxdimhumu turran loolu la sëñ bi wax li wajhillaahi waaye am murit day amul sëriñ day am kilifa sëñ Tuubaa da wax ne képp ku amul kilifa seytaane mooy doon sa kilifa moo tax ab sëriñ maanaam moom mooy kilifa da mënta ñàkk ci doxu ki jëm ca yàlla rawatina tasawuf ak yoonu yàlla wi moom kenn du ko sóobu te andoo cee ko xam sëñ Tuubaa da wax ne koo xam ne sóobu na yoonu yàlla te andu cee sëriñ bu xam faw ci alkande la jëm fa man bi mahmahi tasawufi nazal bi xayri tashyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yajibu minhu shay'un abada ndax tasawuf day lu doy waar ñàkk koo suubu sax fi ne maanaam ñàkk ci ànd ko xam bañ koo suubu sax a gën moo ko tane bopp yem rek ci di julleeg di woor di def li julli ñuy def waaye képp koo xam ne bëgg nga suub moom faw mu am sëriñ nag sëñ Tuubaa daa wax ne lu ñuy tànn la du koo jóg rek jox ko sa bopp wa kullu man raayta yastaali al abid min al masayixi fa daahu ya murid koo gis mu am rëy bëgg a féete ñëpp kaw nee na kooku mënatub sëriñ nee ko fa ñëpp nee na wal taxdaru soxbata kulli fasiqi koo xam ne itam dañu ak caay-caay daane ci moom nee na kooku ëpp naa àndal isaaka bil muridi xayru laayiq loolu yëlul ci am murid bu ànd ak ku mel noonu waxtabir rijaala qabla soxba wala tusaaxib bumuran aw daa raxba mooy ku bëgg adduna mbaa ko xel ma neexut yooyu yëpp ñoo ñëpp nee na kenn du leen deful sëriñ moom sëriñ Tuubaa da wax ne man talaba alwusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulaasima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquluhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada mooy ginnaaw boo moyee ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci diine ji itam te sunna si yonent bi mooy li sëriñ Tuubaa nekkoon képp loolu mooy dëgg-dëgg sunna moo dëppoog la fi yonent bi bàyyi woon loolu boo ci xasee nekk nag da ngay wut koo xam ne daa ne ca yoon wa nga ànd ak moom kooke it nam lay wommate mooy da koy jaare ci xam-xam ak jaamu yàlla ak dina tërbiya ci nga génn ci aada yi nga xam ne moom la sa bakkan bëgg nee na kooke nga war a àndal am na feneen foo xam dafa wax ne ala yaday kammilin yaqfu rasul ki ngay àndal sëriñ bi daa war a teg tànkam fa ko rasulullahi tegoon sallallahu alayhi wa sallam am na feneen foo wax ne ala fasluk ala yaday murabbin naasixi na nekk koo xam ni day labiré te mën a tërbiya loolu it mën nañ ne lépp moo dëppoog alquran moo dëppoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye itam ndaw li itam war naa fexe ba bay melowoo melo yu murid yi te mooy yàlla képp di yitteem ci lépp mu bëgg sëriñ bi tey topp ndigalul sëriñ bi moytu diingat ndax diingat moo gaaw ci alal ab murid wa tarku li'tiraari mutlaqan walaw bi baatin waaye di jëfe ndigal di moytu tere boo xasee ba am sëriñ bu baax nee na lu mu la digal rek na nga ko def ba mu def ak mooy yàlla wa bil maasi la tuti maxluqa mooy yàlla
sëñ bi daa wax ne bul ci topp mbindeef moom fa innahu wufiqta lan yaliqa dégg nga waaye di rafet njort ci lépp te di moytoo yëg sa bopp ci yoon bi sëñ Tuubaa daa wax ne na ngeen moytoo gis seen bopp ndax ku gis boppam yàlla réer ko ku yàlla réer seytaane wommat la ku seytaane wommat say safaan ba dana jëm wal iyaazu billahi taala waaye itam moytu waru lu bari la te lu bari mën na ko sabab murid bi moom lépp lu mu dajal ci yoon bi na xam ne loola du yàlla Sëñ Tuubaa daa am lépp loo am na nga ko jéggi te xam ne lu ko kawe ma ngi ci kanamam waaye itam bañ a xuus ci li ñuy wax matérialisme maldiya fi ne loolu bokk na ci li xajamal doxu murid yi mooy téléphone yeeg whatsapp yeeg yi ñuy seetaan ak yi ñuy gis ak murid dafa war a jéem di génn ci li ñuy wax matérialisme bañ cee lap ndax ki ci lap yàlla da koy réer moom dégg nga waaye bañ a geesu itam bañ a geesu te itam di jéem a jikkoy gaa yu baax ya sa kem kàttan yooyu yëpp sëñ bi leeral nañu ko ci bërëb yu wuute wuute am na nag ay dénkaan yoo xam ne sëñ bi daana ko wax ci lu mënta ñàkk mooy moytu lépp loo xam ne day xajamal xam nga lu mel ne bor sëñ bi daa ko aaye ndax nee na day jur njaqare lu sax dàkk xam ki amee bor léeg-léeg ak jaamu yàlla sax day xajam ndax xel mi mën a dem ci bor yi bu guddee itam du mën a nelaw moo tax sëñ bi am na bis sëñ Omar Diop maa ngi nuyoo ak sëtam léegi bind na ko lettre boo xam ni dana ko maanaam jëmmi bor moom na nga ci génn ba set ci wecc te bul ko amati te lettre bi na nga ko wan mboole murid yi nga dendal yëpp rawatina sëñ Darou Assane Ndiaye mi mu dendaloon ne ko na nga ko wan mooy murid yi digal naa leen bu kenn amati bor loolu dinaay wax ne sëñ Tuubaa am na xeet ndigal yoo xam ni moom maanaam ñi ko mën a jëfe digg dëgg bëriwut des ci lox di ci jëm xëy na loolu yi ci la bokk waaye itam am murid day sàmm xolam ci waxtu wu ne waaye fi may jeexale xëy na mooy am murid day bëgg sëñ Tuubaa bëgg gi moo la mën a dimbali fi ne ci adduna sëpp xam nga adduna dafa bari ay mbir yoo xam ni ñi mën a dëgër ba jàkkoonteeg moom ba mucc ci yombul ñi mën a taxaw ci kaw kanam bànneex yii nii jàmmaarloo ak ñoom daan ko loolu suñu wax dëgg yàlla lu néew a néew la ci kaw suuf ndax fi muy dikkee wet yi muy dikkee daa bari leen rek moo la ci mën a dimbali mooy nga nàmm bëgg sëriñ bi ci sa xol ndax yeneen yi ci bëgg la ñuy jaaree ngir bëgg la xëcc am ñoo xam ne alal lañ bëgg mu jaral leen lu bari ñu mën koo jànkoonte coono bu ne ñu mën koo def ñu jaral leen sax bañ a lekk bañ a naan di teel a jug waxtu wu ne mën nañ koo jug ngir rek wut alal ndax alal daa bokk ci li mënta ñàkk moom wut ko ci kaw suuf ndax mooy tax dund gee jag moo tax suñu borom def ci ak bëgg fi mu ne soxna itam moo xam góor la wala jigéen fi ne ab sëy bu du woon ak dégg nga bëgg gi ci suñu borom def ak bànneex bi mu ci def kenn du wut soxna baa ngi wut borom kër ndax coono bi ci ne waaye suñu borom daa xam ne loolu mënta ñàkk ndax mooy tax doomu aadama yi des ci kaw suuf moo tax mu def ci bëgg googu ak bànneex boobu daraja itam noonu fi ne bëgg a jiite am réew ci misaal am na ñoo xam ne jaral na leen lu ne fanle ak dégg nga ñàkk nelaw ñàkk lekk ñàkk naan dëkk ci kër ngir rek daraja léegi nag suñu borom it fi ne ngir mën koo am ak ngir mën a dox wuti ci moom li ci gën a dimbalee mooy bëgg googu yi nga fexe ba yàlla nga bëgg ko ci sa xol Rasulullah nga bëgg ko sëriñ bi nga bëgg ko
bëgg bu wéree ci yow bëgg googu bu wéree ci yow faw maanaam booy dox ci sëriñ bi doo ci dox sa sago booy jëfal yàlla itam doo ci jëfe sa sago ndax bëgg moo mën a jëfloo nit ki lu ne kon loolu mooy secret dégg nga ak murit ñu jeexale rek ci itam ne am murit day jéem a roy mag ñi nga xam ne ñoo na jiitu woon ci ak murit ñooñee kenn mënta dund dëgg-dëgg ak murit kenn mënta jariñu ci ak murit dëgg-dëgg te jéem ko royoo ci seeni jikko ak seeni melo mag ñooñee nag jéem a xam nañ ànde woon ak sëriñ bi lu ko mat la ca jiitu mooy ñoom benn dañoo bëggoon Sëriñ Tuubaa bu wér te mu wéroon ci ñoom waaye ñaareel ba mooy dañoo xamoon liñ bëgg ak fañ jëm mooy seen yitte jenn la woon te mooy ngërëmul yàlla dañ doon sàkk di ko wut fi si sëriñ bi itam ba tax na ci mbir yu bare bari yoo xam ne dañ caa wane ay misaal yoo xam ni kiimaan la ci jaamu yàlla ci ñoom ngay gis jëmm yoo xam ni jëf nañ daanañ jëf loo xam ni ba léegi da nga jàpp ne loolu xar baax la waaye yombul nit ki mën koo jëf te dëkk bi ku mel ne sëñ Mamour Diarra nga xam ne tey guddi gépp wax nañ ne da ci daa naafila alquran karim te di ko def ci téeméeri rakka ku mel ne sëñ Daam Abdourahmane Lo nga xam ne moom alquran jëpp la daa naafila ci ñaari rakka da ko daa taxaw te du ko yàqal dara nag itam ak ku mel ne sëñ mag ñëpp lañ daa def xiyaamu dee moom daa bokkoon ci murit loolu moom danaa koy wax maam Cheikh Ibra Fall bu baax ma sëñ Modou Xëy wax ne daana wax ne alxuraan jëpp daana ko naafila ci fukki rakka sëñ Mansour Diaw mu baax ma moom wax ne néegam da ko bañ ba wutoon ci buum koo xam ne maanaam daa bëgg bu naree nelaw buum gi xëcc ko nga xam ne da ko takk ci buum gi ba nga xam ne tey moom toog rek lay man ak jug taxaw bu naree tëdd buum gi xëcc ko xam nga loolu nga xam ne maanaam guddi gi su bëgg koo neenal dégg nga loolu mag ñu bare seen jéeri waa daan suubu wax ne ma alxuraan jëpp la daan nafila guddi gu ne loolu lu bari ci mag ñi la ñoo xam ne alxuraan jëpp dañ daan nafila ci guddi gi loolu ñun day jàpp ne sa xajut ci guddi gi xam nga Sëñ Tuubaa mu baax bi Sëñ Basiir wax na ne bu ma saa julli timis ñaar rakka yi mu ci toftal Baqara la ci tari ak Ali Imran xam nga noonu Lixlaas la ñuy tari ak lan ak Kaafiruun waaye sëñ moom Baqara ak Ali Imran la ñu daan tari te du ko yàqal dara nag ginnaaw bokkut ak la muy def ginnaaw gee noonu lañ meloon ci jaamu yàlla waaye noonu lañ meloon ci fonk ndigal ak jëfe ko ak xidma itam ak boo xoolee liñ sañ ci ay dëkk rek àllu Sénégal bépp ma ne ni ñoo ko toj docteur Khadim Sylla def na gëstu boo xam ne wax wàññi nañ nee na ñeenti téeméeri dëkk yoo xam ne murid yee ko sanc aw mag ñi ku ci ne boo matut boo seetloo da nga gis ne du ñu yem sax ci sanc benn dëkk ay dëkk yu bari lañu sanc te loolu góor ñeeg jigéen ñi lañ woon noonu lañ meloon ci xidma noonu lañ meloon ci joxe ci yoonu yàlla noonu lañ meloon ci joxe addiya ak fonk sëriñ bi ak xam-xam noonu lañ ci meloon ci biir njabootu sëriñ bi ngay gis ku mel ne sëriñ Mbàkke Buso nga xam ne moom ñaari fukki fànni xam-xam daana ci wax am lu topp yoo xam ne naari gànnaar yi ba léegi dañ koy yéem ak ku mel ne sëriñ Mat Dem ñooñu ba léegi des nañ leen gëstu xam nga man dinaa wax ne sëriñ bi moom mooy ki làq gaa ñëpp ndax day jant boo xam ne boo ko si fekk kenn gëstati ab biddiw mbaa weer waaye mag ñi mu àndaloon doy nañ sëkk te mat nañoo gëstu itam ndax mooy làmp bi nga xam ne moom la murit bi war a niitoo ngir mën a àgg fa mag ñooñu àggoon seen digg ak alquran karim boo ci duggoon niñ ko daa binde
nga gis ci seen biir ñoo xam ne dañuy bind juróom benn fukki kaamil sëñ Modou Habib mu baax mais mu borom daal moo nga xam ne bindal na sëriñ bi wax ne juróom benn fukki kaamil ci loxoom dégg nga sëñ Mbàkke Kanni Bousso moom juróom benn fukk ak ñett maanaam liñ daa bind ci ay kaamil di ko jox sëñ bi kenn xam na mu toll xam nga loolu yitte la yitte ju kawe la bu ñëwee ci waxtaani sëriñ bi rek nga xam niñ ko daan dajalee nga xam ne gis nañ ay majmuwa yu bari yoo xam ne mag ñoo ko dajale ci waxi sëñ nga xam lu sëñ bi wax baat bu mu wax rek du leen raw danañ ko bind loolu mu indi majmuwa bu sëñ Mor Penda Lo ak bu sëñ Maxtaar Binta Lo bi ak Baye Sëriñ Sill ak bu sëñ ma bañi Njaay ak ñeneen ak ñeneen sëñ ma bañi doonte mooduñu ko waaye dajale na lu bari bari loo xam sëñ Modou Rachid nettali na ko waaye jikko ju rafet tey mën nañ ne yëmuñ ca kenn sëñ Mahmoud Mbegere di koo xam ni noo bokk dëkk fële fa Daarul Muxti yàlla def moom ci ñu njëkk a ànd ak sëriñ bi la bokk benn bis wax nañ ne sëñ bi da ko yónni muy dem ci yoon wi am ay gaay yu ko dog bëgg a jël lim yor te mi ngi jeesi kat waaye jur te génne jeesi gaay yi sonal ko lool ba dem bi mu ñëwee ñu laaj ko waaw lu teg nga génne jeesi ci mu ne leen dama merul bu ma meroon dinaa ko génne nga xam ne mer ak tàngoor yi xew nga xam ne tey moo xajamal ànd yëpp woowu da xawoon a far ci mag ñi sëñ Aliou Seck wanaar daana wax lu am solo dana wax ne képp koo xam ne ñëw na fi man nga xam ne am na dal képp ku fi jóge itam bàyyi na fi ku ko ñaan du ne kenn ñëwal waaye du ne kenn demal noonu lañ meloon ci sàmm sëñ Masamba Kanni Bousso nett ne dafa masa di siyaar sëñ bi yor ñaari dërëm bi mu demee ba yor jot mu wàcc julli yor yéegaat ndeke ñaari dërëm yi rot na fa wala benn dërëm wala ñaar dërëm bu ma juumul waaye ba mu demee ba xaw a jub njëreem yëg ne lam yoroon wàcc na ko foofu mu dëpp nee na di xool li mu yoroon bi mu ñëwee fekk fi ñetti dërëm yoo xam ne xamul am na dërëm boo xam ne moomu ko te xamul bu mu ci doon mu far fa bàyyi ñett yëpp ndax bëggut a jël dërëm jàmbur boo xam ne moomu kon mag ñi mooy royuwaay yi nga xam ne ñoo mat di roy ndax wane nañ maanaam njàngaleem sëriñ bi da ko jëmmal ci ñoom ñu daa jëfandikoo itam loo xam ni ba lu tumuraanke la mooy li ñuy wax isaar mooy sa morom gënal la sa bopp xéewal bu ñëwee sa morom jëfandikoo ko gënal la yow nga jëfandikoo ko loolu dara ci nekk ñaar ci mag ñi koo xam ni wax ne sëñ bi joom moo ko xamal ne ko yow day suñu borom xamal na ma ne maanaam suñu borom xamal na ma dana jël say maanaam say dana la nattoo dañuy wax am ngumba nee na bi mu ko waxee kenn ci mag ñi ne ko kooku da lay liggéeyal te ay bët moom mënu ko ñàkk kon maa ngi ñaan nga ñaanal suñu borom mu jël samay bët te bàyyi fi moom ay bëtam xam nga loolu am na loolu àndoon nag nekkoon ñoo xam ni dañoo amul jàmbaar nag maanaam Xaadima Jaxate Kala nee na ni ñii maanaam mën nañu tukkal àdduna boo leen gisee da nga leen yar bi da ngay fekk nit ñi sax dañoo wéru waaye nee na mën nañu tukkal àdduna loolu la wax ci bëy yooyu mu def ci murid yi noonu lañ meloon itam ci dëddu gis nañ sunu sëriñ bu baax be borom Daaru Muxti moom maanaam dugg na ba jóge fi mës a dëkk ci lu ñu tabax benn bis dañ ko liggéeyal ab néeg ba mu ñëwee di ko seet gis ñu perm suuf si mu ne néeg bi day jag na lool waaye dal rek moo ko yàq mooy tabax bii ndax adduna tabax xaju fi te mag ñi mën nañ ne ñëpp noonu lañ dundee woon itam moo tax ñoo mat a roy ci lépp yàlla tax ci seen barke te tax ci barke bi seen sëriñ ba itam te def nu itam nuy ay murit yu dëggal yu nekk ci yoon wa yu yàlla gërëm te dimbali leen ba dara bañ noo xajamal dara bañ a
yàq suñu yoon ci daraja sëriñ bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi